salaamaaleykum mbokk internetu Ndam TV dal leen ak jàmm seen flash d'information. dem ak dikk ci train express régional bi te doo fay dara dakk na niki altine 17 janvier bi ñu weesu ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci bi yëgle dem sax ba ñii di waa SETER dig ay daan képp koo xam ne violé na yooyu digle maanaam voyager ci boobu train te amoo ticket daañu la daan lu toll ci junni ak juróomi téeméeri ci ñaareelu classe bi. dem sax ba ci ñaari ju nekk juróomi téeméer ci classe bu njëkk bi ginnaaw ñàppum si ne war a ñii di diwaanu Sénégal teg ay loxo ci pooru Dakar ay ngànnaay ñu gën ci ràññee ay balu fitel bu ñu ko xaymaa ci koppar mu toll ci 3 milliards ñàpp moomu nag ñu ngi ko amal ci bile bateau bi ñu dëppee Eolika doon dem fële ci pavillon guyanais ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci yëglekaay bii di Libération yooyee càmbar tax nañu gis ñetti conteneurs yu fees dell ki mag doom ñu teg loxo ñeenti ndawu Ukraine. fële ca Ngoye coalition bi di Yewwi Askan Wi lañu fa songuwaat kii di maître Serigne Diong nekk avocat à la cour mu ngi ñaawloo li ni mel moom moomu di maître Serigne Diong nag li mu jàpp rek mooy candidat bi di Ibrahima Diouf ñu gën ko xamee ci turu Ibrahima Bouré Mata mu yónnee ay ndaw pour ñu sànni leen ay xeer ci noonu la kii di Khadim Faye di kenn ci ñoomu nag amee ay gaañu ba ñu évacué ko fële ca poste de santé bu Ngoy. tànneefu élection yu 23 janvier yi ñu dëgmal la ñii di jigéenu ëttu jàmm amal nañu àbb wootewu jàmm ngir élection yi jaar yoon doon lépp lu ñëpp di sàkku ñii di wuyoo plateforme de veille des femmes pour la paix et la sécurité maanaam ëttu jàmm amal nañu bataaxal jëmale ci bépp acteur buy jongante wala ngay laale ci lu jëm ci élection yi. yooyee soxna di ñaawlu xeex yi ñu nemmeeku ci njëlbeelu campagne bi. syndicat yi di SAEMS ak CUSEMS pare nañu rek ngir respecter seen accord bu ñu signé woon ak gouvernement bi ci atum 2018 ci noonu dinañu tàmbali tey ab débrayage ak aw grève totale suba ci àllarba bi. ñoom ñooñu di ñaari syndicat yi nag xamle nañu démb ci ab doxu ñaxtu ne dinañu dem fële ca Ziguinchor ngir taxaw nguur gi ndax mu matal dige bu mu dige woon ak ñoom loolu nag dinañu ko amal ci ñaari semaines yu jiitu ci weeru février. ñu jàll ci tàggat yaram ak ndawu Sénégal bii di Edouard Mendy ay atam toll ci ñaari fukki at ak juróom-ñeent tabal nañu ko raayawu gardien de but bu gën a xarañ ginnaaw buñ sukkandikoo ci FIFA The Best 2021 te waa fédération internationale de football association xamalee li nu mel ci loolu kii di njiitu réew mi di Macky Sall amal na bataaxal la jëmale ci kooku di Edouard Mendy di ko sàggal ak ndokkaleen. ñii di waa Burkina Faso qualifié nañu ci 8e de finale bu CAN 2021 bi ginnaaw seen match nul bu ñu amoon seen digganteeg Éthiopie ñii di Burkinabé yi nag lu leen waroon rek mooy ñu def seen kéemtalaay kàttan ba jiitu waa Cap-Vert ngir ñu dëggal seen place ci 8e de finale ñu seetlu ni nag mujjee nañu jël raw gàddu gi démb ci altine gi. xibaaru bitim réew kii di Éric Zemmour nag lañu teg ay daan ngir jëf yi mu doon def moom nag ci ñeenti mbir lañu ko war a àttee fukki fan ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier bi si njëkk ci daan yi ñu ko war a teg ñenn mineur isolé yi gannaaw ba ñu ko tegee ñaari daan ci wàllum injure raciale kii di Éric Zemmour nag waa tribunal correctionnel bu Paris tegaat nañu ko ay daan ci amende bu toll ci €2,000. fële ca Mexique ab journaliste bi wuyoo ci turu Margarito Martinez toll woon ci ñeent fukki at ak juróom-ñeent lañ fa faat ci altine bi gannaaw ay dikku faat yi mu doon jot ci weeru janvier bi ñu génn. mu ngoog mbokk yi mu nekkoon seen xibaar si gàttal di leen jox dig daje beneen bés ak yeneeni xibaar.